لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi ak qadrihi miqdaarin azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir su tara si sax dàkk di ko sàkku ci yéen yàlla mi borom jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla nañu boole jàmm. su ko defee ñi ngi jël nuyu beeg ziyaar gi nag di ko teg ci loxo wala Oustaz Sidi Pape Makhtar Diouf mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg gu sell léegi ci sang yu góor yi ki jigéen ñi ak fu ñuy waay man di dégloo nar a dellu siyaata yéen na ci kitaabu sayrul qalbi bil Mustafa al hibbi lil xadrati rabbi bi Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. ñu ngi taxawoon ci waxam jum ne fa man zaarakum xaqan yenal fawqa sulihi ya ub ganiman marfua rasi wa aliya mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow de ku la ziyaara daa am lu kawe de ak laajam te dana dellu fekk na booba ma nga ànd ak koom ak màng mu rëy di ko yëkkati ko ak boppam kawe bi maana jot na càkkuteefam. wa man zaarakum ku ziyaara na leen yasfar daa tuufu kazaniki noonu bi safaatin ci ràmm tuxoysu dana teddal zalilan ko suufe is ngir tuqarribu dana jegeel xaasiya aji sori. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow de ku la ziyaara daa am ak tuufu ki noonu daa am ak tuufu ci ràmm Yonent bi sag ràmm ndax daa ko ràmm ndax ziyaara la dafay teddal ak suufe aji suufe ngir kat dafay jegeel la sori woon. moo tax mu ne ko man zaarakum ziyaara ko ziyaara na leen yasfar daa tuufu kaza niki noonu bi safaatin ci ràmm tuufi su daa teddal zalilan aji suufe ji is ngir tuqarribu dana jegeel xaasiyan aji sori. alayka la nekk ci yow salaatullahi julli yàlla suma salaamu tëpp sëlmalam abal kew ni ay yow borom nekk gi wala juwaade ak tabe gi wala abal kew ni bàyyi nekk gi wala juwaade ak tabe gi undur xoolal li yaa sama xaal. ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli yàlla ak sëlmalam yàlla nekk ci yow yow mi nga xam ne yaay borom nekk gi yaay borom ak tabe gi mu ne ko xoolal sama xaal. yàlla mu ne nii ñu ngi may yedd nag isaaba ba béjjaaw na faw di sama jubbu bi wala mu azaltu dajuma azira xaraamin di kun jar-jaral ci mbëggeel lam ubbal faaliwuma bi ma daami yaak aji yedd ma. mu ne gaañaag may yedd kat bi nga xamee na sama bopp bi daal dina béjjaaw màgget na mu ne te fekk sax booba dañu ma nekk koo xam ne ku jeex tàkk laa ci bëgg yéen te almata alayhi salaatu wassalaam sama xol di soññ gaañi di ma yedd ne ma Cheikh Ibrahim màgget nga nag léegi nag man ngaa toog man ngaa dal dem ba màgget ah yow kat fu mu ne am nga ngànt. mu ne waaye man kat xam faarewuma kaa ci yedd ma ndax xam nga ne kat lu ne dina màgget waaye mbëggeel du màgget. moo tax daal gaañaa ngi koy yedd ci màggetam ak bëgg gi mu bëgg yéen te almata bëgg gi mu bëgg yéen bi salaasam dem ba màgget ci ñu ko yedd ci loola di ko wutal ak ngànt ma mu ne faalewuma leen ndax mbëggeeleem ci yéen te almata alayhi salaatu wasalaam kooku moom deesut màgget mu ko ëbbal leen. fa seybun ak béjjaawati ayaamun ak mbëggeel gu gëlëm loo wajjun ak cofeel wala waatun ak lakku xol ala xëyri maxbubi ci ku duhut sama soppe bii tuwaadu daa ko lim de musaawiyan mi nekk aji ñaaw. mu ne béjjaaw dem ba béjjaaw di gëlëm mbaa nga bëgg ku duhut yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mu ne loolu lu ñaaw la dëgg yàlla dem ba béjjaaw nag màgget
ñu ne koy bëgg ñu ne ay jigéen ngay bëgg ko leneen lu aju ci àdduna dëgg-dëgg loolu daal ñaaw na kon daal ku dem ba bi jaaw wax dëgg yàlla am nga ngànt ci yu bari nag koo war a bëgg daal mooy alayhi salaatu wassalaam rawatina mbëggeel gi nga xam ne dëgg-dëgg jiitoon na sax ak sosoom fa sëybun bi jaawata yaamun ak mbëggeel gu gëlëmloo ñu wëjjun ak cofeel wala waatun ak lakk xol al xayri maabubi ci lu dul sama soppe bi waadu daa ko lim de musaawiyan aji ñaaw alayka la nekk ci yow salaatullahi julli yàlla suma salaamuhu topp sëlmalam bi baabi ka sa bunt bi dayfun ak ganang ci di xattawaa léem na arda suuf si saareen mi aji rañaan ma ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam julli yàlla ak sëlmalam yàlla nekk ci yow sa bunt bii de benn gan mu ngi nii taxaw fa gan goo xam ne daal dafa leem suuf yi si yëpp di rañaan guddi rek ngir dikkat la ak si na de alayka yàlla nekk ci yow salaatullahi julli yàlla suma salaamu topp sëlmalam abal qaasim ayow abal qaasim man suura ka di kun dimbale man ka nga xam ne jaa dikk na maa yaa tey ji faareer saxal dëgg ji abal qaasim yow mi nga xam ne nag yaay kun dimbale ki moom mi nga xam ne daa dikk kat di faar réer saxal dëgg ji koo ko yent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu ne alayka la nekk ci aminallahi yow kóoluteg yàlla gi aqiba rusulihi yow mi nga xam ne yaa mujj ci yow yonentam basiran nga aji bégle nadiran mi aji waare naasiral aqi mi aji dimbale dëgg xaami yaa mi aji xaar tamit dëgg mu ne yàlla nekk ci yow ak julleeg yàlla ak sëlmalam yow mi nga xam ne yaay kóoluteg yàlla ki yow mi nga xam ne yaa mujj ci yonent yi ndax ab yonent dootu dikk gannaaw yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam abadan yow yonent bi nga xam ne yaa ñëw di aji bégle ne ku la topp daa dugg aljana yaay waaree ko xupp ne ku la mooy daa dem safara de yaa ji dimbale dëgg yaar dëgg alayka la nekk ci yow yaa ayaa mamuunu yow ka di kon kóolu ji te dikk nga mu basiran de ji bégle dal xabri fa xabru ba nag laar ju yaakaaruma si waaka kuddu yow mu xaami yaa mu ajig awaka maa ji nekk sama awaka mu ne yàlla nekk ci yow yow mi nga xam ne yaay maamuun yow leen kóolu luy nekk ci yow julli yàlla ak sëlmalam yow de yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam dikk nga di aji bégle mu ne fa xabru ba nag mu demee ba nga xamante ni nag aji yaat neen ban dem ca xabru ba daal yaakaaruñ fa kenn koo xam ne dana ñëw nekk suñ avocat di ñu layal ku du yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waay yaa am avocat waay alayka la nekk ci yow salaatullah julli yàlla suma salaamu topp sëlmala sabaay sama suba li taal xaasimi ñeel na taal xaasimi ama saa iyaak sama ngoon mu ne julli yàlla ak sëlmalam yàlla nekk ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam man de Cheikh Ibrahim sama suba ak sama ngoon yépp de ñeel na kan yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom la waxoon rek fa waxti wa saati saraftu li zikrihi salaatu namadaan min qarsirtu jaylama samay rek samay waxtu yëpp rek ñeel na yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam alayka la nekk ci yow salaatullahi julli yàlla suma salaamu topp sëlmalam wa jiitu dikk naa bi ma di ci sama tagg mun seen ma aji sos yooyee tagg baataa ak si na rek xàkkeen mi aji nettali mu ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam julli yàlla ak sëlmalam yàlla nekk ci yow man de dikk naa nag di indi samay tagg sa yooyee tagg maa ko sos maa ko way maa ko waxal sama bopp du loo xamante ni da ko ràbbu indi ma di ko wax déedéet maa ko sol sama bopp waaye ak si naa maa ngi ñëw naa maa ngi koy way de maa ngi koy way sa bunt bi teral ko alayka la nekk ci yow salaatullah julli yàlla suma salaamu topp sëlmalem lakka ñeel na la laaw yàlla laa ulfa de fekkee ma naa seen ma ji fàttali di ko sa kolore gi mu ne julli yàlla ak sëlmalem yàlla nekk ci bi sallallahu alayhi wa sallam ñeel na la yow yàlla bi maanaam maa ngi seedaloo yàlla ne dëgg-dëgg dul ma fekkee mukk ma fàtte kolore yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam xalaa feex na lii ñeel ma wajhu Mustafa xarmi jëmmi Mustafa mi nga moom mu wajhu jëmmi Mustafa xarmi ka di kun tànn ci kàngam yi xel turaa ma ndax gis nga xel turaa ma ndax xam nga ye juudu de tabi bi soo lee ci sama laaj xaasni muhaabi yaa ma aji may ma ne dëgg-dëgg jëmi Mustafa al Qarmi feex na ñeel ma wéttaak man
man ndax gis na nag ku tabe ci laajam ku mel ni imaam xaasimi yi nga xam ne dëgg-dëgg su ma agsee rek mu jox ma ba jox ma lu ko sama laaj may na ko daal loo xam ne daal maa yëfutu ma xaalaa wax dëgg wax sax mënu koo may wax sax mënu koo lim mënu koo wax ba mu jeex alayka la nekk ca madal ayaami diiti fan yi ma xaalaa siqoon feeg aji sopp ji ma ngay wax naan xalaal yi feex na ñeel ma baytul xaasimi yi néeg imaam xaasimi mu saafeen ma ji sellanteeg man yàlla nekk ci yow nag ci diite fan yépp nag julli yàlla ak sëlmalam feeg aji sopp ji te muy Cheikh Ibrahim ma nga naan féex naag man nekk yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam maa ji sellanteeg man bi maanaa dikk naa ci xabru bi yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ma féex ak moom nekk ma faa kenn fekk nag waa ji mi ngi wax loolu rek yaan yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam fi la wala la Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass daaneele xasida bi te mi ngi amoon ci 1963 la woon mbokk yi kon xam naa su ko defee ñu taxaw ni fi de ci lépp lu ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne njuumte la ñu baal ñu jubantu ñu xam ne mi ngi jóge ko ci jàmb fa saadi ba xeebu gàtt lu mu xam doon jéeme firi waxu sanga Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu